laa ilaaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. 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 Muhammadur Rasulullah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. bokki taalibe yi bokki murid yi Serigne Moustapha Fall Falilou mooy bëgg a joxe ay kàddu rek nee ci turu jëwriñ ji toog di Serigne Falilou Fall jëwriñu sëñ Modou Aminta ñoo ngi ñaan suñu borom mu yàggal ak dundam te wéralal ñu ko ak rakkam yu baax yi mu bokkal Cheikh Ibra Fall yëpp waaye moom itam ci turu kilifaam nag di Serigne Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha ñu di ko wooye Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng nee moom la ngeen daan dégg ci ñun rek nee bu leen dégg Serigne Falilou di wax ci aw làmmañam wala muy wax lu ci làmmañu kenn ba ngeen yaakaar ni daa bëgg a wax rek di wax nee na waxulul boppam defalul boppam nee ci turu kilifaam lay wax ci turu kilifaam it lay def muy Serigne Cheikh Fall moom mii di jëwriñam nee moom itam fu muy waxee fu ne dan koo war di yeesalal loolu yi ko jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji def Cheikh Mouhamadou Moustapha muy Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda nee moom itam ñu ngi ñaan su borom mu yàggal seenu dund te wéral leen nee yoon wi daal loolu la baaxoo nee na faw jëwriñ nekk ci kër gu ne nee jëwriñ ji nag bu dee wax na ngeen xam ni ci turu borom kër gi lay wax muy jëwriñu kër ga nee fu ngeen dégg kàddu Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng jërul laajte jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji lay waxal fu ngeen déggati kàddu Serigne Falilou moom dañ na kër yëpp far kilifaam yëpp lay waxal nee liggéey bii ñu ñëw tey dañ fee fekk bu nu tàmbali bu ko defee ñi amul xam nag duñ xàmmee ñaar yoo xam ni
benn lanu. liggéey bee sëriñ Mouhamadou Ndiaye. liggéey bee sëriñ Mouhamadou Ndiaye. Ngijaan. nekk ca bopp ba. nekk ca bopp ba. kër Cheikh Ibra Fall gépp kër Cheikh Ibra Fall gépp a ko bokk. gépp rek. gépp rek. gépp bokk. buntu kër yëpp a ko bokk. ndaka jekk moo fi newoon. moo fi newoon. bi ñu jógee di ñëw fii. nee fi ne bi ñu jugee di ñëw fii. ñëw naa ba agsi. moom ñee ne ñëw na ba si. soo ko xam ne tàmbali nañ liggéey bi. soog a xam ne tàmbali nañ liggéey bi. bi ñuy jàdd tey moytu jële suuf yi. ci bi ñuy jàdd léegi cay moytu jële suuf yi. ak xeer yi. ak xeer yi. man ci laa xamee ne tàmbali nañ liggéey. nee ci la xam ne tàmbali nañ liggéey bi. waaye ki bi nga xam ne kat man ñëw ne xamu woon loolu. waaye nee ki bind xam ne kat bi muy ñëw moom mii xamu woon loolu. waaye teewul nag. waaye teewul nag. wax nañ ko fu ñu ko war a wax. wax nañ ko fu ñu ko war a wax de. tàmbali leen kilifa gii di Sëriñ Fallu. tàmbali nañ ñoom ci kilifa gii di sëriñ Fallilu. jaar fa kilifaam ba agsi fi moom. jaar fa kilifaam ba egsi fi moom. ak ki joxe ndigal nag. ak ki joxe ndigal li nag. jëwriñ Sëriñ Fallu. di jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji. kon fan war a jaar fépp jaar na. kon fan war a jaar fépp jaar nañ fa. benn liggéey benn tool bi nag. benn tool bee nag. ñii doo xëy jëm ne. ñii dañoo xëy jëm nee. tàmbalee fa. tàmbalee fa. waaye ci digg tool bi lañ jëm si. waaye ci diggu tool bi nag lañ jëm si. ñi tàmbalee ci wér gi rek. ñi tàmbalee ca wér ga ca des rek. waaye benn tool bi rek nag. waaye benn tool bi rek nag. boo déggee noonu nag. nee na ku ko dégg noonu nag. te xamee ko ni. te xamee ko ni. sa lépp daa rafet. sa lépp dana rafet yow. te noonu nu ko waxee la amee. te noonu ñu ko waxee la amee nag. rawatina ci jëm ji tool yi si bëri. nee rawatina ci jëmm ji toog nag di sëriñ Fallilu. ñoom ñee def ñu mën jaay ñoom. nee ñoom ñee di sëñ mu Njaay ñoom. ñu daal saraafal bu njëkk bii. ñuy daay def Cheikh Ibra Fall bu njëkk bii. di mag ci kër yëpp. di mag ci kër yëpp. lenn lu ma teg ci loxol jëwriñ Sëriñ Fall. nee lenn loolu mas a teg ci loxol jëwriñu Cheikh Ibra Fall. amul. nee na amul. faaw du ko jaar suñu tool. faaw dañ koy jaar ci sëriñ Fallilu. rawatina boo nga xam ne ñu ko def nag. rawatina boobee nga xam ni dañ koo def nag. nii nu ko def rek. nii nu ko def rek. ndax mooy jëriñ kër ga booba. ndax boobee mooy jëwriñu kër gi booba. te itam mooy jëriñ kër gi. te itam mooy jëwriñu kër gi. ndax way juróom yi nga xam ne. ndax waajuram yi nga xam ni. jekk moom la àndaloon. ndeka jekk moom la àndaloon. muy sëriñ Cheikh Fall mii. moo ko fi doon jëmi Cheikh Moussa Fall rek. moom ku fi doon jëmi Cheikh Moustapha Fall rek. mu ànd ak yow. mu ànd ak yow. nga ànd ak sa kilifa yi. nga ànd ak sa kilifa nag yow. ki fi doon jëmi Cheikh Moussa ji nag. nee ki fi doon jëmi Cheikh Moustapha ji nag. boole ci di jëmi Cheikh Fall nag. boole ci nag di jëmmi Cheikh Ibra Fall ji. fab lépp teg ci loxoom. fab léppam teg ci loxoom. ki mujj ñëw. ki mujj a ñëw. da koo ñambaas. da koo njàmbaas. ndax ba mu joxee fee boppam. ndax ba mu joxee fee boppam. kam joxe boppam. kam jox boppam. jëwriñ Sëriñ Fall ni ko yaay sama jëwriñ. jëwriñu Cheikh Ibra Fall ji ni ko yaay sama jëwriñ. lépp ak fépp. ci lépp ak fépp. moom itam mu jiite la. moom itam mu dellu jiitalaat sëriñ Fallilu. kon lam yor daa gën a dër rek. kon lam yoloon daa gën a dër rek. fu ngeen déggee kàddoom. kon fu ngeen déggee kàddoom. jërul bokk ci yenn kàddu. jërul bokkati genn kàddu. ndax waxaale na ñëpp. ndax waxaale na ñëpp. kon noo ñaan tàmbali nga xam ne. kon ñoo ne ñu ngi ñaan tàmbali bi nga xam ni. ndigal jëwriñ Sëriñ Fall jaar. ndigalul jëwriñu Cheikh Ibra Fall jaa. muy ndigal Sëriñ Fall wér. muy ndigalul Cheikh Ibra Fall lu wér nag. muy ñaar liggéey yi. muy ñaari liggéey yii. ba Sidna Ali jiite. nee na ba Seydina sëñ Mamadou. ba sëriñ Mouhamadou Ndiaye ngi jaan jiite. waaw Mouhamadou ak Xomar la ba tey. ak Xomar la ba tey. naka jekk Mamadou jiitu. ndege ne naka jekk nag Mouhamadou moo jiitu. Omar topp ko. Omar topp ci. loolu fi wax ji yiw la. nee fi na loolu wax ju yiw la. noonu la amoon kat. nee noonu kat la amee woon bu yàgg. loolay fi ne ba tey. loola nag mooy dox ba tey jii rek. ndax ñaar ñu ci bokk ci barab. ndax ñaar ñu fi bokk fi barab. donte doo sukk ci ñam ba. donte dañoo sukk fa ñam wa. ca ndab la bëgg a jëfandikoo sax. ca ndam la bëgg a jëfandiku sax. day seet ka njëkk a feeñ. dañuy seet ka njëkk a feeñ. kan ni mooy mag. kan ni mooy mag. ñu ko raxasu. ñu ne ko raxasul. dinaa bokk génn. ginnaaw bokk gi génn la. loolu nag nee loolu nag moo daj yoon yëpp nag. moo daj yoon yëpp. kër goo dem loolu nga fa fekk. nee na kër goo fi dem loola nga fay fekk. kon ñaari liggéey yii. kon ñaari liggéey yii nga xam ne benn la. nga xam ni benn la. ku ko digal di kenn. ki ko digle di kenn. ñu ko digal di ñenn. ñin ko digalit di ñenn. ñu tàmbali ko nag ci. ñu tàmbali ko nag ci. bismillahi rahmaani rahim. sëriñ baa ngi ñaan suñu borom. na lépp àgg ci. alhamdulilahi rabbil alamina. nee na ki tax ñu tàmbali ko ci loolu mën na ko. mën naa fexe ban àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamina. nee na tàmbali bi rek. dal na xelum ku baax ku ne. nee kuy ku baax ku dox ba egsi fi. sa bët tege ci. da nga xam ni ki digle moom. joxe na ndigal bu wér. waaye ñim digal de. lan la ci seen biir xol mooy. fas yéene rek. jàpp ndigal li.
ba mu àgg coleet di ñaan nag dara bañ leen cee dog. di ñaan nag dara bañ leen cee dog mu àgg ba mu àgg ba rek. ni rek te loolu koo digle rafet na ci njort. nee ca loolu moom ki ko digle rafet na ci njort waaye ñi ko digal mi rafet na njort ñoom. waaye ñin ko digal it ñoom it rafet nañ njort waaye li ci mooy. moom daal li ci des mooy day am loo xam ne ak xaral àggu ci. nee day am loo xam ni ak xarale àggu ca mukk ñaari dab yoo xam ne. ñaari dab yoo xam ni lenn ëpp ci moom. lenn ëpp ci morom ja ñu yor bàtt boo xam ne. ñu yor bart boo xam ni benn rek benn rek la. la bu tuwee benn. boo tibbee benn def ci bii te na ngay tuddee tolloo. te na ngay tibbee moo tolloo ci bu ñaar. tibb ñaar def ci bee. def ci bee loolu nag murid yi. nee loolu nag murit yi te mën la xaral. kenn mënut a xarala ba dab ya feesandoo moom mënut a am ñaar ci benn. kii ñaar kii benn yéen sax. nee ñun sax ci bu def ba fii benn la ñu war a wax. nee tibb def fii benn lan war a wax tibb mbooloo def ci bee. tibb mbooloo def ci bee ndax li ngeen ndax li ngeen sémbal simbal Serap Fall la. Cheikh Ibra Fall daa bari lool te loolu kat. nee te loolu kat taxul nag. taxul nag li tarfatal xëy na. lu toll ni tarfatal xëy ni wàññi ko ci. wàññiku ci liggéey liggéey bi ñu liggéey gëstu bu baax. bi ñu liggéeyal ko sëñ Touba ñu waa ko Serap Fall. ñun waa kër Cheikh Ibra Fall li ngeen def ci biir lépp. nee na lii ñuy def ci biir lépp ak jàppee ni la. ak jàppandil la mbaa am néegandi. wala am néggandiku ndax mooy cosaanu ko. ndax mooy cosaanul kër gi ci tàmbali kër gii. nee na ki tàmbali woon kër gii ci ndigal suñu baax. ci ndigalu Serigne Touba te boobu mooy Serap Fall. te booba moo fi Cheikh Ibra Fall mës la yàq dara ci liggéeyu Serigne Touba. mës la yàq dara ci liggéeyub sëñ Touba bi dara du fa yàqu waaye dara du fa yàqu nag waaye noonu la ko mën a misaal. waaye noonu la ko mën a misaale na sët bi ba sët bi ba. nee na na sër bi ba di def bu xëyee ñëw ci penc ba. su xëyee ñëw ci pénc ma ñu dajale gàtt yi yokk. ñu dajale gàtt yi jox ko mu dem ak ñoom. mu dem ak ñoom sàmmi leen. sàmmi leen yi ci ami doom nag. yee ca ami doom nag seen boobu seen di yeew. seeni borom la leen di yeew bu demee sàmmi ba tàkku naan suuf. nee na bu demee sàmmi ba tàkku saani suuf day wàññi ko day weññi ku ñëw. ñëw moom sët bi ba. moom sër bi ba waaye bu jubee dëkk ba nag. waaye bu jubee dëkk ba nag borom xaree. nee na borom xar ya kenn ko day jóg. kenn ku ne ngay jug gàttandu lool say xar. gàttanu nag say xar bu dee mel nga ci am bu dee mbooloo. bu dee mel nga ci am bu dee mbooloo yi ci ami doom. nee ya ci ami doom yeew nañ yeew nañ seen i doom. yeew nañ seeni doom dina seen ndey. di nekk seeni ndey ñu dogal leen ci ginnaaw dëkk bi nag. nee ñu dogale leen ci ginnaaw dëkk ba nag ratt lan fori woon. ratt lan fori woon ba tuuti dese. ba tuuti des ca ñu bàyyee ko ndey ja. ñu bàyyee ko ndey ja mu ñëw nag. mu ñëw nag doon doom ya ñu kër bi. këlamti kooko noonu la liggéey kër. nee noonu la liggéey kër gi nag daray addiye. nee na daray addiya waa jëm kër ju war a jëm kër sëñ si bu baax. Touba tàbbiw ci kër Cheikh Rafal gii ñu toog daan bàyyi borom jëriñ ji daan bàyyi. nee na jëwriñ ja fi nekkoon da daan bàyyi ban jébbal liggéey Serap Fall. ba mu jébbale liggéey Cheikh Rafal bi ba jëm kër si bu baax. ba jëm kër sëñ Touba ba noppi ñu tafaatu mooy. nee na mu tàppaatuwaat murid yi nag ñu woo leen ci kër gi. woo leen ci kër gii waaye ku ñëw ku ne. nga xam ne ku fi ñëw ku ne am na ñu sax. am na ci ñooñ sax bu ñu amee ñaar tubéy. buñ amee ñaari tubéy mën naa am jenn jëlan jaay. mën naa am jenn tubéy ji leen jaay fexe ba ñëw rek. fexe ba ñëw rek ñu dajale nag jëfi mu yooyu. ñu dajale nag jëfi murid yooyu yi liggéey ko liggéey ko kër Serap Fall. Cheikh Rafal gii lew nañu doom nag. nee na kër gi leew na nu doom mu nag ñu bàyyi Fall yi. ñun Baye Fall yi ndax jox nañ yóbbu nañ jëm kër si. ndax booba kat yóbbu nañ li war a dem kër sëñ Touba li des nag. li ci des nag ñu ñu dajale ko. dajale ko defere ko barab Serap. defare ko barabu Cheikh Rafal bii ngeen di xool ñi may waxal ni fekk na. nee ñii mooy waxal fekk nañ ko ki doon jëriñ daal. rawatina ki doonoon jëwriñ nag tey jii naka jekk. naka jekk nag du muy sëñ Fallilu mii kon nag nee kon nag liggéey bi amul. liggéey bi daal moom nii ngeen ko def. nii ngeen ko defee ñu leen miinal. nee na nu ngeen miin la de nee na mokk na rub ku ko diir. ki ko digle yal na suñu borom yokk fanam wi ak ak yërëm ngeen wéram gi ak manam gi ñu ko diir. ñim ko digal yal na suñu borom yokk seen fan yi ñu ngeen di seen. ak seen wér gi ak seen man gi ba li leen digal. ba liñ leen digal lu mu mës a tàbbi ndigal lu mës a tàbbi. ndigal lu mas a tàbbi am ci lan bëgg. am ci lan bëgg yaa ngi xam leen ko. nee bi mu doon liggéey Cheikh Rafal jërëjëf Serap Fall joxe ko. jëwriñu Cheikh Rafal joxe ko ku si yaakaar ku sa yaakaar ne ne si ci sëñ Touba ku mu doon tàbbi na ci biir liggéey. tàbbe nga ci biir liggéey bii noo ci duggee rek. noo ci tàbbee nag loolu lew na la doon. nee loola lew na la doom te lii ñu si biir liggéey loolu lépp. te lii ñu sëñ bi liggéey loolu lépp bëggal ndonal lu woom rek. bëggal ñu ndonalu woom rek la lan tabax ci biir kër yi. lan tabax ci suñu biir kër ya def ko ci biir kër yi. def ko ci biir kër ya doom yaa ko moom. nee na doom yi ñoo ko moom wala ñu amul fi ay doom. wala ñu amul ay doom génn dëgg bàyyi fi dara. ku génn àdduna te bàyyu fi dara nan lay doon ne. nan lay doon ne tëral na ko. lislaam tëral na ko jiitu nga ñëw. lu jiitu ngay ñëw yow kon nag lan bàyyi. kon nag loo fi bàyyi borom. joxoo ko yàlla suñu borom
keneen nga ko jox ca kan ko jox nag lum la nuru ko wóor sun borom ma ko moom moo ko gën a wóor kon lu am nan ko jox yàlla mu jox sëñ bi rek mooy liggéey yi ñu ni woo nee na kun raw ci liggéey bi jërul nga yokk saw xel de ndax duutoo jote de nee na ki ci xis raw bu mu dolli aw xelam ndax kenn dootu ko jot liggéey Seera Faal bi ku ci xis raw nga ba faw kun ci raw itam raw na la ba faw kon yàlla na nu bokk ñun ci ñi ko raw ci ñi ci raw jërëjëf Fall nee na kàddu yi daa mën di ñàkk rek ndax dafa am lu nu sëriñ bi doon def loo nee biñ ko seetee ba toog nag faw rek ñu biral ko leen doon def nee na leeroon na naññ waaye wax ko ni ko nii leen ko defee moom lañ ci bëgg ñaari mbaar yi nee dama ne noon bii moom Touba la tudd mais menn mbaar mu ci nekk daal manees nu koo tudde Touba safar ndax ñaar fukki mètre ak juróom-ñett la guddee loolu mooy Touba nit ak juróom-ñett yaatoo fukk ak juróom-ñett mooy bisu safar bii ñu jàll barki démb kon day mel ni kat mbaar yi moom bu doon am natt la dan naan képp ca la da caa yem képp alhamdulilah nee turu jub la nee dëngul fenn nee loolu leen bëggoon suñu jëwriñ ja xamee ko noonu noonu daal Fall li nga ko doon seetloo noonu moom ñi ma àndaloon nee noonu lan ko defee kon yow tamit Fall ñaanal ci sa darajey waajuru tedd wa ak sa darajey maam ya jëwriñu Seex Rafal ji muy sëriñ Amdi yàgg a joxe ndigal ñu yàgg ko jëfe lool ànd ko yow ak moom ak sa jëwriñ yëpp di kilifa yi nga teg ci sa kanam rek yàlla na sunu borom nu ngu ñaan googi ci daraji sëñ Tuubaa ak Seex Ibra Fall barke Cheikh Mamadou Fallilou barke Cheikh Modou Moustapha daraja yi ki tax ñu bind lépp sallallahu taala alayhi wa sallam nee yooyu daal ci kaddu yi la bokk doy na sëkk nee na jot na sëkk nee na yaakaar naa ni ku dégg waxi Cheikh Moustapha ji ca bokk ci te ràññeetle ko dara du lu ump ci tàmbali bi nee na ki koy tàmbaliwul nag lim ci jublu waajal liggéeyub Serigne Touba bi rek bii ñëw kër Cheikh Ibra Fall muy ndogu yi ñuy séenu nga xam ni moom dafa bëgg buñ ca eggee jàmm liggéeyum ndogu yi ñu liggéey si ko fii ci Jannatul Mahwa di ko fi jëlee nag di ko yóbbu kër Sëñ Touba kon nee ñi ngi ñaan ci barkeem lim ci bëgg yàlla na ko ci maamam di defal ñu ànd ko moom bu wér boole ko ci ak wér nee ñun murit yi muy liggéey loo itam lim bëgg lépp yàlla nañ ko man ndax liggéey sëñ bi rek la bëgg kon yàlla nañ man lim bëgg nee liggéey bii nag ñee ñi ngi dolli di ñaan tàmbali ko ci nii ko Cheikh Moustapha waxe ni bismillahi rahmaani rahim mu egg ci alhamdulillahi rabbil alamina ñee ñun ñëpp ñu fekk ko ca tàmbaliwaat yeneen yëpp àgg rek yëpp ànd ak ndigalam ak kartanam ak ndimbalam nee kon jërë ngeen jëf kon sëñ daam liggéey baa ngoog rek sëñ Omar Seck général yaag sëñ mu Njaay ngi jaan nee yéen tamit kon liggéey baa ngoog nee tàmbali leen ko nag tàmbali leen ko te bokk ak jullit yëpp rawatina murit yëpp rawatina nag waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall sa maam nee na boole leen ci ñëpp yaatal leen ko ndax liggéey bi ñëpp a ko bokk waaw liggéey bi ñëpp de. waaw dégg ngeen de nee sëñ Moussa nee na day jenn waaye ci bitim réew nee li sëñ bi doon wax da nga gis koo xam ne bu ko nee ci bitim réew dégg liggéey bi day daal di xam moom liggéey bi li ko tax a jug nee na àgguñu woon nag ci ay wax ci loolu waaye sëñ bi nag far na ci yegg moom ginnaaw ndogu yi fii lañ ko bëgg a tooge si nee loolu dong la sëñ bi doon àgg ak yéen jëruñu Seera Faal ji nee loolu rek lay waajal fu mu liggéeyee la Serigne Touba ñun waa kër Cheikh Ibra Fall liggéey ban daan def ndeka jekk di koor gi nee fi na loolu mën ngaa nekk tey ci Allemagne
wala nga nekk Amérique dégg kàddu gii Sëriñ Fallilu wax nga ni ndeke moom kat ndeke mbaar mi nii mbaarlu du mbaarum kër ga. waaw waaw sëñ bi nee na daa am lu ko Cheikh Moustapha fàttali loo xam ni dafa am ku ko yóbbante woon juróom benn junni ak juróomi téeméer ne loolu daal yaakaar ne mooy 50 euros mu ne ko ñeenti junni yi joxal ma ko ñey liggéey ci kër ga boobu ne sëñ mu Njaay ngi jaan ne boobu jotagul ndigalam waaye mu dégg nag sëñ Omar Seck mii ndigal li mu jot muy liggéeyu mbaar mi ñuy togge ndogu yi kooku ni ko nag liggéey bi jëm kër Cheikh Fall nan ma defal ñeent junni Omar dama jël nee kon day des ñaari junni ak juróomi téeméer mu ne ko junni bi joxal ma ko sëñ Moustapha mag ko siyaaree junni bi ak juróomi téeméer yaa ko moom nee xaar wa juróomi téeméer kii wax moomu ko ah góor sëñ daam tubaarkalla Fall waaw waaw sëñ Moussa nee na milliards yi nit ku ne ab téeméer nee loolu milliard la sëñ Fall nee na ki la jox lii mooy ki wax Aliou Thiam dëkk ci fii Touba Darou Manane ca nekk fu ñuy wax Nuuru Téetaali nee moo yónnee lii nee bu jamono yi muy liggéey bi bi ñu liggéey bii tey roñ mool yi nee na boobu oto bu ndaw la yoroon bu xonq waaw nee oto bu ndaw bu xonq bu ñuy wax 205 nee bu day dem ba ca mool yi mu taxaw fa mu teg ca la oto baatan indi ko fan soxlaa mool ya nee boobu noonu la daan roñe mool yi bi sëñ mu dafa liggéey kër gi waaw boobu waaw nee Cheikh Moustapha nee da cee am lool nee na Sallaw Fall dëgg la ñuy wax ndey mënu koo liggéeyal doom nee na ndey mënu koo liggéeyal doom bàyyi mënu koo fàggul bàyyi mënu koo fàggul sama ne ci Allemagne nee xam nga nekk ca Allemagne ne ci Amérique nekk ca Amérique France baa foo ne rek ne France baa foo ne ca bitim réew bis bu ne nga xëy ci liggéey bi Cheikh Ibra Fall bi loolu ñu baax ñi wax nag ci nee na borom jamono ju ne la ñuy xamee maqaamaam fa suñ borom mooy xërëmuk yéefar ga mu dajeel wala yéefar yam dajeel xam nga yi yéefar moom seen xërëm yi ba jant dalee fenk ba tey nee na mësuñu koo dégg waxuma laa di ko gis nee na kenn ku ne ci Amérique ne ci réew yi ñu lim nekk ca bitim réew nee bis bu ne fa ñuy liggéeyal Serigne Touba di fa liggéeyal Cheikh Ibra Fall nga mën caa bokk loolu ndimbalul yàlla la loolu ab jaam lot na ci def ko te ku xëy rek nee lépp lu ñuy defal Cheikh Ibra Fall mu jëm ko Serigne Touba mën nga koo daal di ànd ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi ginnaaw benn kayitu téeméer boo ko dugalee ma aussi waxuma laa junni waxuma laa million ba nee loolu misaal la rek nee loolu sax moo xanaa jërul wax ci télé bi ndax xam nañ ko murid xam nañ ko de wii fa Orange Money ak Ria xam nañ ko baax a baax de ànd yéen liggéey Cheikh Ibra Fall bi topp ci ginnaaw jëriñu mi sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mel na waaw jërëjëf Fall njëga kon fu waay nekk taal doole Cheikh Ibrahima Fall sa borom bàyyi ñu fi ban fekk jébbale bi la ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.